Giorgia Meloni mi ngi juddu le 15 janvier 1977 ci capitalu Italie bii di Rome. Papaam mi ngi tudd ci turu Francesco Meloni, yaayam mi ngi tudd ci turu Anna Paratore. Giorgia Meloni bi muy am benn at ci la ko papaam abandonné moom ak yaayam ak benn sëram bu jigéen. Sëram bu jigéen boobu mi ngi wuyoo ci turu Ariana Meloni. bi nga xamante ne papaam abandonné na ko moom ak yaayam ak sëram bu jigéen bi, papaam dafa dem ci dëkk bi ñuy tuddee Canari fa la mujj féete. bi nga xamante ne Giorgia Meloni màgg na ba am ci lu toll fukki at ak benn, nettali na ne daan na ànd ak sëram bu jigéen boobu noonu daan seeti papaam. Papà è stato con voi fino a che età? sama papa mësul nekk ak ñun. sama papa mësuma fàttaliku benn yoon fu mu dundee ak ñun. foog naa sax bi muy génn kër gi maa ngi amoon ci lu toll ci benn at. ci benn période nag maa ngi ko doon fréquenté parce que mi ngi nekkoon ci benn île bu tudd Canari. ba ma fay dem boobu maa ngi am ci lu toll ci fukki at ak benn. daan nañ fa dem di ko seeti nag benn wala ñaari yoon wala ñaari semaine ci at bi. loolu daal moo nekkoon li ëpp ci jaxasoo bi nga xamante ne daan nañ ko jaxasoo mais li des ci at bi yëpp nag du ma nekk ak moom ci tënk daal été ba été daal la ñu doon nekk man ak moom. bi nga xamante ne Giorgia Meloni gën naa màgg ba xam histoire bi nga xamante ne moo waral papa ji abandonné ko, dafa mujj nag décider bàyyi papaam comme moom ni mu ko bàyyi, c'est-à-dire mu abandonné ko. bañ na ko ba sax ne wax na ne bi nga xamante ne papaam génn na àdduna amul benn yëg-yëg boo xamante ne sentir na ko ci xolam. Perché quando mio padre è morto io ndax bi nga xamante ne sama papa génn na àdduna man mënuma woon a fex ba yëg dara te loolu daf ma doon dofloo xanaa sax benn yëg-yëg bu baax wala cofeel sax ma yëg ko ci moom, waaye dafa mel ni koo xamante ne daal mësuma koo xam. uno sconosciuto. li nga xamante ne moo waraloon papaam abandonné ko nag mooy dafa amoon beneen soxna ci dëkk bi ñuy wax Canari. loolu moo tax papaam abandonné ko. bañ na ko ba sax moom wax na ne bu ñëwaan vacances ci kër gi nga xamante ne fa la papaam nekk ak yumpaañam boobu noonu, papaam daf ko doon wax ne na nga moytu di déranger sa yumpaañ bii nii, c'est-à-dire papaam bi yumpaañam boobu mu fa fekkoon moom la gënoon a fonk ni ay doomam yi nga xamante ne sax moom la jur. Giorgia Meloni bi muy am ci lu toll ñetti at, bés dafa toog moom ak sëram bu jigéen ñu taal ay sondel ci kër gi, mais nag xelum xale jàpp leen ñu fàtte sondel yi dem di seetaani Mickey. mais suñ borom dogal sondel yi mujj taal kër gi nga xamante ne fa la dëkkoon. moo mujj tuxu ci dëkk bu ñuy tudde Garabatella, mi ngi nekk ci capitalu Rome. daanaka njàngam yépp fa la ko defee, c'est-à-dire njàngu ngoneem fa la ko defee. bi mu xawee màgg aussi ba nekk ak njagamaar, njàngam aussi ca dëkk boobu di Garabatella fa la ko defee. ci atum 1990 jàpp 1996 Giorgia Meloni mi ngi doon jàng ci benn istituto professionale bi tudd Amerigo Vespucci. foofu sax la amee lijaasam bi nga xamante ne moo di maturità linguistique, mais ci atum 2006 ci la doon journaliste professionnel. ci atum 2006 ci la Giorgia Meloni nekk député ci Assemblée nationale bu Italie. jamono jooju sax mi ngi amoon ci lu toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñeent, te moo nekkoon député bi nga xamante ne moo gënoon a nekk gone ci histoire Italie, c'est-à-dire moo nekkoon député bu njëkk bi nga xamante ne jigéen la gën a nekk gone ci histoire Italie. ci atum 2006 jàpp atum 2008 Giorgia Meloni nekk na vice-présidente ci li nga xamante ne moo di Assemblée nationale bu Italie. kon mën nañoo wax ne atum 2006 nekk na at boo xamante ne at bu exceptionnel la ci ndaw si nga xamante ne moo di Giorgia Meloni. ci atum 2008 ci la Giorgia Meloni nekk ministre de la jeunesse, c'est-à-dire jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk ndaw ñi.
ci atum 2014 ci la Giorgia Meloni fondé parti bi nga xamante ne moo di Fratelli d'Italia. ba tey ci weeru avril 2014 ndaw sii di Giorgia Meloni participé na ci benn élection boo xamante ne moo nekkoon élection député européen yi c'est-à-dire Union européenne député yi nga xamante ne dañ koy tànn Giorgia Meloni bokkoon na ci candidat yi mais nag dafa mujj perdre élection boobu. Io sono Giorgia, sono una donna, sono una madre, sono italiana, sono cristiana, non me lo toglierete, non me lo toglierete. Giorgia Meloni bi muy am ci lu toll fukki at ak juróom boobu mi ngi défendre idéologie bi nga xamante ne moo nekk le fascisme c'est-à-dire idéologie bi nga xamante ne Mussolini moo ko amoon ànd ak Hitler ci seconde guerre mondiale. njaaxum yi nga xamante ne yëpp def nañ ko ak tooxi doonu yi nga xamante ne yëpp def nañ ko ci histoire humanité mu nekk tooxi doonu yoo xamante ne làmmiñ sax dafay lott ci di ko tudd ndaw si di Giorgia Meloni taxaw na di défendre idéologie yi nga xamante ne ñoom la ñaari jëm yooyu amoon ba tax sax wax na ne ki nga xamante ne moo di Mussolini yéene bi nga xamante ne moom la amoon da koo jëmale woon ci peuple italien c'est-à-dire lépp li nga xamante ne daan na ko def rek peuple Italie moo taxoon mu di ko def seede yi nag moom moo ko wax ci benn interview bi nga xamante ne France 24 moo ko defoon. Moi, je crois que Mussolini, c'était un bon politicien. C'est-à-dire que tout ce qu'il a fait pour l'Italie. lii coow li nag mooy ban xalaat la ndaw si di Giorgia Meloni am ci wàllu émigration c'est-à-dire ñun moodu yi ban xalaat la am ci ñun. dañoo bëgg a wax sérieusement ci wàllu immigration wala ñi nga xamante ne